الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante sunu borom julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam sunu déggee aaya boobu ma jàng léegi dalay xamal ni ñu ngi waxtaan ci benn thème boo xam ni dafa lëmb réew mi muy beew di fuuy wolof di ko tuddee réew parce que muy indi loolu waaye tam mooy indi li ñuy wax féeteerlu muy rébellion waaw nekk nit ku metti ku naxari la koy waral lépp nag mooy li ñuy wax fuuy tubaab nag moom ni ñu ko tuddee ginnaaw bi mu boole yooyu yëpp nga xam ni boo ko déggee di nga ci fekk réew di nga ci dégg yëpp insolence indiscipline moom ni ñu ko dippee arrogance kon su ñu waxtaan tey baat boobu la ñuy waxtaanee l'arrogance li ma leen ko waxee rek mooy loolu booba bi nag ki ñu joxoñ ci misaal ci nit ku bon nit ku yées nit ku réew nit ku beew nit ku fetteerlu nit kuy fuuy ndax fuuy moom tamit ñu ko def da ngay fuuy rek kan ñu ci joxoñ moom la ñuy wax Firawna yàlla moo wax ci alxuraan mu ne Firawna day ku beew la woon ci kaw suuf il était hautain sur terre ay circonstances rek moo yóbbu nit ci étape boobu hautain léeg-léeg wërsëg wi toll ci noo xam ne rëy na léeg-léeg xam-xam bi toll ci noo xam ni rëy na léeg-léeg nga bokk wala juddu ci askan moo xam ni rëy na ba tax na yow bu loolu dañu ci yow yëpp faw nga fuuy wala nga nekk ku arrogant feew nag yëpp la boole woon moom di def yoo xam ni baat bu di jeexee dootul amati ku yàlla joxoñ ci ne yaa mel nii waaye nag nit ñi dañuy am ay tojitu ay dendandoo yoo xam ni ay àndandoo yoo xam ni daf leen di yóbbu ba ñu tolloog Firawna station léeg-léeg dégg sax directeur de service wala ministre wala lu mu mën a doon wala leneen directeur service yi wala boo demee ci chantier yi wala jëkkër nekk Firawna ci jabaram waaw ba sax ñu ci dàkkantelee Firawna gis nañu ñoo xam ne leen wax ni Firawna ndax dictateur waaw gis ngeen am na ñoo xam ne bu ñuy xëy ay borom kër di génn di liggéeyi kenn leen wax sax bonne journée ndax na mu fanaanoo la fitna bu ñuy wàcc oto yi boo gaaree ñëpp a daw dugg ci ruq yi toog ndeysaan soxna sa dem ca benn ruqam toog jëmm jooju kenn du ko nangu boo xëyee dem du yàkkam seen mu ñëw boo dugg si itam du am benn si loolee nam nañ ko ndax ay forme yu muy wane jëm ci wàllu dictat ndax dictateur yëpp seen deret mooy hautain wasaale bi nit peex li ñu ko ëpp wërsëg wa bari dañuy wax ni borom wërsëg bu yaatu bàkkaar da koy yomb ndax xeebaat yi yii ñuy def risque borom alal joo xam ni moom léegi dafa commencé di xeebaat yi am na waykat bu mag bu ko fi wayoon ndeysaan waykat yi léegi ñu indi ci ñoom itam ay thèmes yu am solo ba ngay niru nit ñi di ñu ci sa kanam leneen ngay bii nag ngay jéppee dootoo bëgg a jàkkaarloo ñoom di wax léeg-léeg gis koo xam ni dafa am chauffeur mooy patron ba waaw ndeysaan nekk Firawna ca moom waaye nekk koo xam ni mu ngi noonu rek teg ko ay fitna ci wàllu sëriñ si itam
boo demee ci suñu kilifa diine yu mag yi ñoom itam dañuy am ay tojitu ay jeexitalu jëm li ñuy wax Firawna ci ñoom ndax dañuy nekk ay nit yoo xam ne dañu foog ni ñoom ay nit ñu spécial la ay exception ay ram ay raam ay di la bundu xataal ci di la sàbbi waaw ndax ñoom dootuñu ay nit kese waaw bu ko defee nag ñu nekk des hommes différents fekk di ñu loolu yàlla xas Firawna ci inna Firawna ala fil ardi il était hautain am na ci beneen laay surtout Yunus dafa ni mbeewteem nga moo ko sànq waaw mbeewtee nga ba mu nekkee woon moo ko sànq beew ak fuuy nag ak yu mel noonu réew dafa bokk ci jikko yu suufe yi lool yi nga xam ni su doon da koo bañ beneen nit yoo xam ne yàlla da ko misaal jullit ngir mu bàyyi ci xel ndax alxuraan aaya yi du rek nga jàng Baqara ba Naas yi wala nga ci def lu la ci neex di yaabanti déedéet dafa am fi suñu borom wax ni ci benn aaya ki sootu Saad mu ne alxuraan wi da leen ci médité gis nga ci wàllu fuuy ak yii ñuy wax hautain beew am na keneen ku ñu suñu borom misaalal ñu koy wax Xaaruun bu ñu ko jàll nag ak Haaruun kii Xaaruun moom dafa jamono ak yonent Yàlla Muusaa alayhi salaam ku amoon alal la waaw demoon na ba ñu ne ay magasin yi nga xam ne kii la defoon ay alalam caabi magasin ay ponk la ko doon yenu mu beew waaw ndax am alal moom lu baax la lu lew la lu yàlla gërëm la bu fekkee yaa ngi xam ne yàlla moo la jox lii du sa cëfër ndax am na koo xam ne ya ngay def moo la romb defoo dara kooku romb na wii ci coono amul dara ndax yàlla mooy mustahaan waaw ñu sotti lu ne suñu borom moo ko sottal mooy gënat leen nit ñi ci ñii mu jox leen wane gañ ñii mu leen di compal ñii itam di sonn lool waaye daanu am ndax yàlla moo garanti dit ne wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa rizquhaa léegi nag anam ni ñu koy séddalee nag moo xam naka la koy séddalee nit amul dara ndax lu mu yàgg-yàgg li nga yor bu jeexul itam yow di nga jeex ñu tourné la page nga nekk ci leneen ndax maa indakum yanfaddu wa maa inda llaahi baaqin moom Xaaruun boobu ñuy wax koore dafa xëy gis ni Musaa ku sonal nit ñi la amul yoru dara doyul ngeen topp ko nii ñëw leen ñu di mu dugg ci xëy bi du suba woote ca bayal bi gën a yaatu ca réew ma génneel alal jamono yëpp mu jal ko ba mu mel ni montagne mu yëg ca kaw naan xool leen ma ndax man da ngeen may jaawale kii ngeen xam ne nangam man li may woo laa ma ko jox léegi ay mbokkam ne ko Xaaruun attention nekkal nit santal yàlla dellu sa bopp ci suñu borom mu indi ay jikko yu doy waar wax leen ko borom bi dafa xar suuf si Xaaruun jaar fa di dem ba tey jii kenn xamul fan la nekk waaw Xaaruun dem ak son argent ak alal jaag yëpp ba tey jii kenn xamul fan la nekk léegi nag boo xoolee am na benn aaya boo xam ne dafa topp ci histoire boobu pour wax la ni alal moom lu mu bari lu mu sakkan ngal la waaye danga góorgóorlu rek doxalin gi yàlla nam ci lii ngay def ci alal ji mu la jox waaw yërëm ci nit ñi dundu ci daf ci lu baax xam ni daal yàlla la ko jox di ko sant waaw boo tax borom mu ne wabtaxi fi ma aataaka llaahu daara aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya li am solo rek mooy wax si kama ahsana ilayk dèjà bu ko defee nga am alal ji nekk loo xam ne yow yàlla moo la ko jox nga sant ko su borom waaye bañ foo toogee di bakku alal day doon loo xam ni dafa yomb ci nit bu ko barilee mu beew di def yi kenn xamul waaw di ñaawalaate di jéppiwaate di bañee ak yu mel noonu ba ay mbokkam ba indi ay division parce que alal ak xam-xam ak yooyu dina dem ci nit ba nit ki indi
li tubaab di wax les démons de la division maanaam mu commencé xaajatle nit ñi waaw Firawna toll woon na foofu xaajatle nit ñi waaw alal ak xam-xam ak yu mel noonu dina tax dina jur ci yow favoritisme waaw ngay faralaatee di sàbbi ñi di duma ñële waaw di am nooy taxawee ba mbokk yi lii mooy li nga xam ne dañ ko war a moytu saa su ne yonent bi wax na ni du dugg àjjana kan nit nga xam ne xolam am na toq wala pepp tollu suuf ci beew الحمد لله